ah oui salaamaaleykum salaam. baax yaay. ah baax baay. yaa ngi toog. ça va. fii nga fóon. gis nga ni ma def. ba bëgg nga ci. wóoroo. c'est quoi le problème. nii nga génne. da ngaa jàpp ne damaa sañse. pourtant dama yërëmtalu de. dégg lan. yërëmtalu. lii mu nekk sa yërëmtalu. barki yàlla dama yërëmtalu. waxuma la dara mais démb kaw nga ma gàtt. loolu bu ko wax ci ëtt bi. dama fi am ay nawle di. na yem ci biir néeg bi. xam nga li tax nga neex ma. déedéet. dafa mel ni ñëw bi nga ñëw dafa mel ni dangaa jël frigidaire bi gën a sedda bi nan la tudde sax. congélateur congélateur bi. da nga ibbi sama kol bi rek nga dugal si congélateur bi. man dama cee jublu rek pour nga kontaan Cheikh Ndeye Saara fi jaar kenn du moom ci man. man xaw ma woon ni yàlla dina defar nit ba mu mel ni nga mel ni. ak yow affaire dunk bi. bàyyi loo ay waay nee naa la bul wax samay secret ci ëtt bi. bu ko fi wax. wóor de. dama laa bëgg nag lu ma amoon. sondel foo féete. baal dama lay wax de xam nga lan laa xaaral defal ndànk nañ ko waxtaanee baal yàq der bi. yaa mooy sondel dama lay wax xam nga lu mu xam. minuit mu def sondel. métti koy anniversaire. ni jaay bu ma ray. foo féete mooy wax gauche. ñu ñëw ñii. waa xoolal à part ça dafa commencé naaj. instant bi tey jéeg a bëgg a dugg waay. yow xam nga kër gi ñaara fi ne. waaw jéeg ak jeget. jéeg baa ngi nii toog ndax nag ba ma ñëwee ba tey tubaarikàlla diggante démb ak tey daal li ma fi gis neexuma bëgg naa kër gi am changement ba nga xam ni kër gi am na changement lii moo ma yëkkati. dépense. dépense wa. da ngaa bëgg a commencé. tey donte démb laa sëy si tey laay commencé tey. waaw léegi doo bàyyi boo une semaine 2 semaines ou bien une semaine ñu noos. dañ ma koy yabee jéeg ji dañ ma koy yabee te man benn jéeg du ma yóbbaale du ma ni sax jéeg jeget laay wax ndax jéeg baa ngi nii taxaw xam nga lu ma bëgg bu mu am commentaire poulet pani bu ne muut laa la bëgg a laalal defal la ci pomme de terre frite ak li nga gën a bëgg laaj ma muy lan ketchup jeex na jox ma sama dépense rek Sénégal jëm kanam. ni jaayee lan la. Maloor lay xool ana Maloor. kuy Maloor. Maloor. Maloor ci kër gi sama xel mi day teey. tur boobu bëgguma ko dégg day teey sama xel. xam nga nu ñuy def. tis jox ma 5000. retour boo ñëwee nga delloo ma 5000. mbaax yaay bu ma tooñ. waaw gis nga man. loo bëgg toog. xam nga man ban problème la am. du ma jeg ji toggee 10 000 francs ndax nag bi nga ñëwee sama kër dama ne la est-ce que attan nga ma. waaw nga ne ma déglu rek nga ne ma weesu nga ma attan ba nga waxee nee naa la waxuma ci loolu. ci wàllum kom laay wax. waaw man du ma jéegu 10 000 francs 10 000 yi dèjà bu ma génnee jël taxi aller retour la cay des du bari xam nga ne ndugg bi ñëwagul. dafa ndaw. ndawul bu ndànk bu baax la ndaw. léegi ce que les faire mooy léegi jëlal 10 000 bi nga dóor si. mani du ma jéegu 10 000 francs kon yow 5 000 nga waxoon naa ko jël. waaw jotuma dégg loolu pour man 10 000 nga ma jox ma xeeb ko ni 10 000 yi matuma dépense damaa bëgg nga dolli ko ma jaar nii dem marché dugg ci waañ bi nga xam ne jéega la taajal ndogu. naka la tes jële 5000 jox la ma 5000 bi comprendre nga wécc jël 15000 yi def ci añ bi après. xam nga tey am na nu may defee rek da nga yaakaar ne sëy bi intérêt laa ci lal wala benn affaire fekk na demeewut noonu damaa ñëw juste pour jaamu yàlla. ba tax na jaamu yàlla gi ma ñëwee ci kër gi ak bëgg gi ma la bëgg. dinaa jël 20 000 yi demee ko marché waaye du mat sax. du mat fi mu ne damay jël sama xaalis. jëm cee jël oto lii nii. ma jël ko jëm koo nduggee ak bëgg gi ma la bëgg doo nga waral lool nag matul waaye garaawut dinaa xool nu ma fexe ba ndugg ci. waaw d'accord 20 000 yi. d'accord incha allah. d'accord maa ngi dem marché ñëwaat. waaw demal système dégg nga. gunge ma. gunge naa la. gunge ma musiba ci 20 000 francs c'est pas semaine. waaw.
jaw li nga tama baaxul nag taxaw sa kër rek di nuyoo li si tiim nit yi baaxul. Yoro. ça va. dépense bi laa soxla damaa bëgg a dem marché. dépense waaw. mi ngi naaj de. waaw. damaa bëgg a teel a dem ñëw togg sama ndog ak sama reer. waaw. léegi. taxawaay bi mi ngi bëgg a yàgg de damay bañ a amee rhumatisme jox ma dépense ma dem wala dépense dafa am beneen tur ci kër gi. déedéet doo bàyyi ba suba rek nga dem nga togg rek togg sa togg bu suba tey ñu bañ a nga bàyyi noonu tey. war continuer daa xew ci kër gi war ba ngoon nga continuer daa xew fii wala. kii Ewa. Eva waaw. waaw Ewa si. waaw. waaw lu Eva def. lu Eva def. Ewa. séet bi. si lu mu def séet bi. lu mu def. dama ko jox dépasse pour moom def ni ma xam lu ma wax mu ni ma bàyyil tey ma def ma togg ma wan sama diisaay loxo safaay loxo bi loolu la mu ne damay wan Nafi sama mag la dama koy noppal ma wan ko sama diisaay loxo ci ceeb ni ma munee asio ceeb nee na ginaar kii poulet pañe nee na poulet pañe la bugg togg bu toggee ginaar pañe bi yow di nga gis. kañ lay doy ma wax. di nga gis dafa aay de kii. ak Yoro yow laay waxal dooma yab ale bëgg maa yabaat retour yab ñaari yoon munul ne de yow man ban ñàkk fayda laa la woon. Yoro baadoo la nga de Yoro fumiste nga de Yoro seytaane nga mën ngaa tas kër jaxase kat nga yow lii mbaa sa jàmm la. melokaan bu bees bi mbub mi nga solan la ku la abal mi mbubu Yoro baadool bu mag nga tas nga sa kër nag te yëgoo ko waaw démb dem nga joxe sama ay. doo bàyyi xëccoo bi jox nga sama ay doo bàyyi xëccoo dama koy wax. looy xëccoo ci góor. tey nga xëy na naa ko tollanti jël sama dépense jox ko mu dem marché. wenta doylu loolu doylu li tax nga jël sama dépense di ko jox muy dem marché. Eva moo aye wala man maa aye du ma la xëccoo de da ngaa jaareluwul mbir mi ci yoon comme mën nga ko na neex continuer di fanaan néegu Eva continuer di jox Eva dépense bi muy dem marché. da ngay jënd dépense. seen waxtaan yëpp wax géwél la. yaa ngi toog. ñëw. nii nga création ndëgg. waa gis nga bëgg nga bëgg rek. oh man Kayro. bankal sa yéen. bankal beeke yi. waaw gaar beeke la banka ko quoi. waaw puusal sa tànk yi yow tamit nag sa tànk yi nga war a lem yow tamit nag beeke yi da nga ko war a lem nag ooy ay chef waaye yow nekkate koor dañ ciy gën a buur. gis nga loolu j'aime bien. wallaay xoolal latéral bi yàlla def ko may deux latéral bi gauche latéral droit yoo xam ne dañu aay quoi loo wax ci latéral bi da ngaa zalu yàlla def mun a bind de baax yaay. baag baay. yaa ngi toog. baag yaay loolu mën na maa rey. baag baay xam nga lool. non da ngaa baag baay nag. da ngaa baag baay de. ooy. noonu la loo. nga ne ko baag baay. voilà. lay sonn naa lépp rek bëgg ma la. sama sang bi. ay ndogukaay bi lu mu la jox. kaas yi.
kaas yi de bokkul kaas kaw si yi. ay yàlla tere. yi xanaa 5000 lay jar. 5000 bul wàññi sama prix 10 000 francs fat bu la baree ma ko jaay. mbokk gedd bari la. du mbokk gedda bari mbokk jey na bari kajaa bari. bu ma jaay lii. bari pullo kenn du ñoom samay xeetu kaas de musul am. kaasu jeeg nii lay mel. waaw ñu ne la parfum rek nga koy xeeñoo rek di ma romb rek. léeg-léeg nga romb maag bu neex. am maa bëgg nga ndogg ba suur. lii yow ma def ci soos bi. bii ngay booleeg soos bi. ma oui. jokkal ki daggaleel gi si des. am yow. jëleel kii sokk mi. waaw moom boppa de ko bëgg nag. yi bañu dara yax sax bu ñoree mu lekk am. ana mbéy. maag yow nag daa mel ni mën nañoo tolloo. waaw jëlal bi yow. ko aaye wal sa moom déedéet. bii amul bopp te man yow da ngaa yor bopp. bi ma rey rek. lan la. mag mu toll ne man dinaa woor ba jant soma war a ndog. waaw muy dagg ay copp mburu yi di ma ko jox pour lan la. ana wax day rafet lan mooy coppret mburu nit ñi woor heure bii. yow kay yaa ko bëgg a ñaawal waaye man coppati mburu laa la wax. waxoo coppati mburu coppret mburu nga wax. waxal mburu mu bari ballonnement rek la lay indi wala ku la pati. waaye na fi mbay lii ji mag mu toll ne man. wanaasul mburu mi bu ñu yekkee ceeb bi nga lekk ci ba suur. teel li yow. lekkal lii bu ceeb bi am lii ci ba suur. defuma ko am lii. gal jëlal tegal. mu caye bu ca ku la ca ba max nga jël. jeex na ana ndox bi. tey woon na romb na lii ak xamal. mag mu toll ne man woor ba heure bii. sama yaay. tegal nii. na fi mbay tey waroon na lan la. lan la. lu dem jënd sama mburu ji benn jaay ba pare ñii di leen ko jox ñii kii di ndogu bi ku nekk naa ndogu bàyyi naa. xoolal li ngeen def xoolal li. jaaral ci boutique mu jox la 30 000 nga paas dem. xoolal li ngeen def lii moo naka te du li ngeen bëgg lool. lan lañ def. xoolal mu ñëw kii ngeen man di maa ko gedd wala keek sama yaay moo gedd. lan ngeen di keek. lan laa wax affaire bu ngeen ko keekee tamit du tax ma ànd ak moom. jarul ngeen koy keek mu jog la boo xamuloo mburu fan la jóge da ngay jël xamoo nan moo def ba am mburu bi xamuloo ndax dama ko yalwaan xamuloo ndax dama koo sàcca mu jog la ngay keek looy keeb lan mooy keeb waruloo gedd surtout koor allahumma laka sum. surtout koor waruloo gedd ngeen jegal kolam bi li ngeen bugg duma leen ko si may billaay li ngeen bugg duma leen ko si may ngeen keek ko mu jóge ci kër gi kii bu ngeen ko naree génne ci kër bi man koor bi mu fekk ma lakkire man koor gi mu fekk ma lakkire te bu fekkee loolu la léegi lekkal leen ana mbay lekkal mburu bi ana